لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm tawfiq ak taysiir sutura sax dàkk di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom te ku mu ko defal nga am ko ñu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi jël nuyu bi di ko teg ci loxo bal Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf yadahullah wa nasrahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu tedd gile ci sangi góor yi ki jigéen ñi radee la siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil Mustafa al Hibbi ila xadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam al Hajj Ibrahim Niass ngi taxawoon ci waxam jum ne abu jahlin aati walidun wa sheybatun kiza utbatun isqaladuhum wa awfadu mu ne abu jahlin mi nga xam ne ku bew la ak walid ak sheyba ak utba ñi ñëpp kat yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak saaba mi ñu ngi leen daane loon ci xaswatul badrul kubra mu doon mi bett nag ne yalante woon bu ma demee ba ci seen teen yooye daal mu taxaw laaj teen awaay ana lan leen dajet awaay ana luñ gis nag ban dajee ban yëngati yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi na liqaa'un bil badrin dajee ga daal ca badar xat ussaru dana ma bégloo bi zikrihi ci fàttaliku ko fa kulun képp si ñoom kat xattilun aji ray la aw asirun wala kun jàpp la muqayyadun ka di kun tënk mu ne dajee ga ca badar mu ne dana ma bégloo ma fàttaliku ko ndax kat ñoom ñëpp kat aji ray leen wala nag kun jàpp kun tënk la ndax xaswatul badrul kubra yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo mujj gañe xare bi ci ndam loo xam ne lu rëy la ray neen ci kéeféer si ñu bari jàpp neen ci ñu bari juróom-ñaar fukk rey neen ko ci kéeféer si waaye jàpp neen ci juróom-ñaar fukk te kat ñin ci rey ñu bari ci seen sang yi leen ñin jàpp yi ci seen sang yi leen Abu Jaalin moo jiite woon makkatal mukarrama di buuru makka moom kat xasatul badar la daanu ni ki noonu ñi ma njëkk a tudd ñi ñëpp Walid ak Sayba ak Utba ñëpp daanu neen xasatul badar kubra waaye seen sang yi tamit ñi ci bëri jàpp neen leen ñi ci jàpp sax fan mujj ak ñoom mooy ñi joto ku ci am juróomi junne joxe ñu bàyyi la libéré la nga dem ku ci am ñeent joxe ku ci amut boo amee ñett nga joxe ñu libéré la ñi nga xam ne ñoom xamoon dañ lay sakkat nga jàngal ci seen xale jullit ñi fukki xale yoo xam ne danga leen jàngal ban mën a liir mën a xàmmi su ko defee loolu mooy nekk sax njoto nga mën a daal di libéré wu te bàyyi ne liqaa'un bi badrin dajeega daal sa badar xat ussaru dana ma bégloo bi zikrihi ci fàttaliku ko wakulun ñoom ñëpp kat xatilun aji rey la aw asirun wa aji jàpp la jar-jar la de muqayyadun ba di bun tënk waxafiru daa rigiñ xaddi sama lex demam saa Muhammadin fa doxu waay yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam wali ñaan mag jaani bay xar saa ñaari wàll ci yoon tariqun nekk aw yoon woo xam ne daal mu mahadun ba di bun tàllal la ma ne man dee dinaa rigiñ sama lex bile fa dëgg waay yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam foo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam fa doon dox man kat dinaa fa rigiñ sama lex bile mu ne dama ñeen dama ci ñaari wàlli loolu waxit la ci arab rek wali jaani bay xarsa na ñaari wàll ci yoon nekk doon woo xam ne wun tàllal la alayka la nekk ci moom salaatullahi julig yàlla wa salaamu mu topp salmalal min al abdi jógee koo ci jaam frak bin ci mbooloo nekk ci mbooloo convoi boo xam ne daal yaqsudu jublu na nag wa yaqsudu jublu na rawda ka sa daru bi sa rawda bi
mu ne julli yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yàlla alayhi salaatu wasalaam jóge ko ci jàmm ba nga xam ne mu ngi ci mbooloo moo xam ne ñu ngi jublu nag sa rawdu bi rawdu boobu nga xam ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci ne ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna mu ne sama diggante néeg ak minbar bi loolu dër la ci toori doli aljana yi mu ne alay kenn nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu tëpp sëlmalam velem ëkku nekkuma mukk nag fi dar ki mun a jot sama mébét atara daru di ci dégg-dégg yan yàlla julli ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ak julli yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mu ne man Cheikh Ibrahim de jot sama mébét moom loolu dégg-dégguma ko bi maanaam sikkuma mukk ne man mii daa jot sama mébét daa ko jot de te wallaay noonu laa mu lépp lum noonu mébét rek jot na ko alay kenn nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu tëpp sëlmalam julleeg sëlmal ga nag wa min waalidi cheikhi jugee ko ci wayjuru sama wayjur cheikhi ka sama sëriñ wala daalo yàlla bu deñ yu ma du santeef yàlla nekk ci yow julleeg yàlla ak sëlmalam julleeg sëlmal gi nag maa ngi koy defee ci làmmiñu sama wayjur mi nga xam ne mooy sama sëriñ alxaaj abdullah waaw yàlla bu dëñ rek nekk koo xam ne ku sant la ala yi yàlla nekk ci mama ali ànd ki ñoo ñamal kiraam ñu baaxoo sax bi ak i saabaam te tibu daa teel de xayaati sama dund suma gannaaw gu us aduma ti xeef fil xabri ci xabru bi mu ne yàlla nekk ci moom julleeg selmal ga yàlla nekk ci moom ak ay ñooñam yi baax yi saabaam yi tedd ya julleeg selmal goo xam ne daal si lay sama dund gi di teeyee may samay dund gi di neexee gannaaw ga it maam ak texe ci xabru fii la ma doon a Cheikh al Islam alxaaj Ibrahim Niass daal di daanelee xasida bi nga xamante ni moo tàmbale woon ci atayfu sara waxoon naa la ca ndortel la na la xasida bi Mawlaay Cheikh al Islam mu ngi ko tàmbale woon ci madinat Kawlax ay mu ngi ko jeexalee nag ci makkatal mukarramatu ba fa la xasida bi daal di jeexee mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw di fili li ci rafet ci yàlla la lépp la ci defee lépp la xam ne njuumte la ci ñu baal ñu te jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmb fasaadi bu xeeb a gàttul lu xam doon jëmi fiir waxu sangam lana Cheikh al Islam alxaaj Ibrahim Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi